waaw mbokk yi bu ko defee ñu ngi leen di ziar bu baax a baax ginnaaw nuyoo bi ak ziar bi tey ñu fii ci benn événement boo xamante ni famille Mbusoobe yi maanaam bi nga xam ne ñoom ñoo boole kër Serigne Mbusoobe ak kër Serigne Sa ñoom ñoo ko organisé fii ci kër Serigne Touba gi ñu ànd ci ak mbokk mi am ay lenn ci ay questions yu ñu ko bëggoon a laaj rek question bu njëkk bi nekk ci gàttal lan mooy judduwaay bi nga xamante ni moom moo tax a jug mbooloo mi ak lan moo tax mu daal di sos ak ci yan condition la sosoon. asalaamaaleykum wa rahmatullah ginnaaw bi ñu sant yàlla di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di sant Mawlana Cheikh Khadim ñu ngi delloo nuyoo ak sëñ Amsa rafetlu bu baax ndaje mi nga xam ne nekk di ko taxaw ñi koy taxaw nag di ñu njabootu Mbusoobe fedde gone ñi nga xam ne ñoom ñoo séddoo ci Serigne Mbusoobe ak Serigne Sa Bousso mbooloo moo xam ne dañoo sosu di ay mbokk ay yéene yoo xam ne moo tax ñu sos dajaloo doon benn ngir ay mébét ay objectif yoo xam ne bis bii nag mooy bis bi nga xam ne moom lañ njëkk a taxawal ñu tuddee ko am général boo xam ne dañu dajale njaboot yëpp ngir waxtaane seen objectif seen jubluwaay ak bëgg-bëgg yi ñu am ci kanam ak li tax a jóg mbooloo mi ak li nekk seen kanam kon si am sa boo jàllee ci laaj rek ñu gën a mën a leer incha allah. jërëjëf sëñ bi macha allah ci leeral yu am solo yooyu comme ni ñu ko leeralee mbokki téléspectateurs yi daanaka weesu wut maanaam jëm lu aju ci wàllum xamante ci sunu biir ndax niñ ko jàngee wa ja'alnaakum shu'uban wa qabaa'ila li ta'aarafu kon ta'aaruf googu nag mënut a ñàkk ci suñu diggante rawat na ñoo xamante ni ñoo bokk deret bokk gëm-gëm kon xam naa incha allah taala dañuy jàll ci laaju ñaare bi muy mbooloo mi fan la bëgg a jëm ak lan mooy ay jubluwaayam lan lay dox jamono ji ngir réaliser ko ci liggéeyal seeni maam yooyu ñuy wax Serigne Mbusoobe ak Serigne Sa. jërëjëf laaj bi bu ma ko déggee bu baax mooy mbooloo mi ci lan lañ jëm lan mooy seen i ay jubluwaay maanaam seen objectif mbooloo mi nag kenn ku ne xam ne ay mbokk lañ maanaam du ab association du ab GIE boo xam ne kenn ku ne daa jógee fenn rek ñu dajaloo doon mbooloo waaye ay mbokk lañ d'abord maanaam dañoo bokk askan bokk deret bokk fuñ setoo fuñ cosaanoo kon loolu mooy liñ njëkk a war a njëkk a xam beneen bi mooy dañoo dajaloo ngir xam ne ay mbokk dañoo war a ànd comme li nga junj léegi jaan naa ko sama maam wax xabaa ila li ta'aarafu maanaam ab xabila lañ wala ab famille lañ boo xam ne dañoo gis ne ay ndaw lañ te gis ne ñi ngi gën a féete mag ci njaboot bi xëy na seenu xamante seenu jaxasoo seenu jëfante moo gën a yaatu ci ndaw ñi ñu am ñenn ci mbooloom ñoo xam ne am nañu xalaatu ne gone yi tamit war nañoo dajaloo gën a xamante gën a miinante gën a jàppante bu ko defee nag teg ay jubluwaay seen kanam yoo xam ne mooy tënk mbooloo bi jubluwaay yooyu nag li ci njëkk mooy lu jëm ci wàllu social mooy ijtimaa yi maanaam ndax ay mbokk yu dajaloo rek dimbalante dina am seen biir jàppalante ndax mbokk mu ne mbokk mooy mbokk moo gën a jege pour moom kon social bi dimbalante gi ak itam jëmmal loo xam ne day jëmmal kër Serigne Mbusoobe ak kër Serigne Sa ci loo xam dafa jëm ci wàllum culturel maanaam ci xam-xam ndax bu ñuy wax Mbusoobe wala bu ñuy wax koo xam ne sëriñ dara la ci sëriñ bi liñ koy nawee li muy jëmmal naw ko mooy xam-xam kon mbooloo mi bokk na si gën a mag mooy jëmmal xam loo xam ne ku leen ci gis da nga xam ne ñii ña nga ca li ñu war a nekk mooy jëmmal ay génn ci loo def gëstu yoo xam ne ci Serigne Mbusoobe la jëm ci wàllu yëpp ci anam bu mu gën a yaatoo ak njabootu Serigne Mbusoobe ak njabootu ak ci lu mu gën a yaatoo ay téere wala lu mu mën a doon wala ay documentaire yoo xam ne dañ ko def ci ak yu mel noonu lépp lu jëm ci xam-xam daal loo xam ne day dundalaat jëm ci Serigne Mbusoobe ak Serigne Sa day dundalaat loolu seen yitte la waaye itam yitte yi ci des mooy gën a booloo doon benn xamante gi ndax loolu jaamu yàlla dokk mbokk gi jaamu yàlla la kon dokk mbokk bi di dimbalante ci social ak di taxawal ay vision lañ ci daje ngir dokk mbokk bi ak itam mbirum jàng ak jàngale ñu jëmbal ko ci kër Serigne Mbusoobe ak it bis bi nga xam ne moom la jàngale Serigne Mbusoobe di ak tudd ak màggal am bu ñëwatee ñaam ci ay taxawaayu ci am wàllu xam-xam ci wàllu organisation ak ci yeneen wàllu yoo xam ne xëy na ni ñu gën a féete ay waajur wala ak i maam wala ay ci kër gi ñoom dinañ leen wutu ci wàllu boobu ci lu mu gën a yaatu ak ci lu mu gën a baaxee. waaw jërëjëf sëriñ bi macha allah dégg nañ lool ci amal interview ak yow wax dëgg yàlla ñu ngi ko leerle rek dafa mel ne noonu la demee kon ñu ngi ñaan suñu borom subhanahu wa taala mu dimbale ñu mu ba li nga xamante ni ñu ngi ko defee di ko réalisé di ko jéem di ci dox ngir liggéeyal suñu maam yu tedd yooyu suñu borom dafa ñu lu kawee suñu jot ñu ngi leen di sant bu baax a baax di leen gërëm asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu وعلى آله وصحبه أجمعين
dañ leen di nuyuwaat bu baax di bu baax di leen sant bu baax te ci xew gi day jégalu bu baax ci temps bi ak yu di sant bu baax Abdoul Ahad Bousso ci thème bi nga xamante ni doon na ko waxtaane léegi mu ngi na ci mbooloo wax dëgg yàlla mu nekk thème bu am solo dina nañ sax ay quelques ay tomb yoo xamante ni bëgg nañ ngir soo sa am ñu gànnaat bi waaye comme ni gisee rek waxtu bi dafa moo leen bu bari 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 ñu leen koy ñëw bu baax a baax bu ko defee ñu wéyal programme bi bu ko defee ñu ci kàddu gi nga xamante ni moom moo ci topp ci ànd ak Cheikh Abdou Ndiaye bu nekk kàddu gi nga xam moom mooy kàddu mbooloo bi incha allah taala bu ñëwee ba toog nañ ci am lu gën a leer bu defee ba ci Cheikh bi bu fekkee yaa ngi jël nga jàll si incha allah taala. bismillahi rahmani rahim. alhamdulillahi rabbil alamin. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والأولياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد النبي الكريم وعلى آله وصحبه ذوي الرضوان والتمكين ومن تبعهم بإيمان وإسلام وإحسان إلى يوم الدين ثم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. bu ko defee nit ñi nuyu ñëpp di leen ziara di jokk nekk wàccuwaayam bi nga xam ne moom la ko di borom subhanahu wa taala féetale ngir mën a jëkkante waxtu yi boobu dafa dem lu bëri ndax li nga xam ne moom la booloo ne nga ko mooy bu jullee tamit dañuy daal di jeexal waaye moom ko programme bi ci def ñi nga xam ne ñoo jiite commission yi war nañoo jël kàddu wax nañu gàttal daal di wax rek ci ay tomb yu néew muy loo xam ne moom moo ñu soxal ñun ñëpp ndax booloo muy dox dafa am yoo xam ne moom moo koy tënk yooyu rek moo lañ bëgg a leeral bi ci njëkk dañuy tàmbali ci leeral li nga xam ne mooy kuréel bi bu ko waxee nag ñu gën koo miin ci la fay lu bi comme ngeen ko gisee ci groupe bi mu ne kuréel la boo xam ne dafa lëkkalee mbooleem sëriñ bu soobe yi ak sëriñ saa bu sëy xalaatu sos gi nag te féete ndaw loolu bi mën naa vérifier lëkkalee mbooleem sëriñ bu soobe yi ak sëriñ saa bu sëy te féete ndaw xalaatu sos gi nag mi bàyyi koo ci soxna Aji Bousso ji ci benn tuuru famille boo xam ne waa kër bu soobe ñoo ko amaloon fële ca Daaru Najim bi nga xamee ne xalaat boobu nag njaboot gi daal koy rafetlu daal di dox nag di jëmmal xalaat boobu di mu mën a doon loo xam ne dañ koy réalisé ba nit ñi ay njëriñ bi nga xamee ne ànd nañ ba dox ci jëmmal kuréel boobu kuréel bi daal di soxla le 27 avril 2023 kon date boobu ci la kuréel bi soxla comme que booloo moo gis nag mu ta ñàkk jiit ci lañ waxtaan ba ñu bëri dëppoo ci ñu jël Sëriñ Modou Mbacké Afia bi ngeen miin jël ko daan nekk ci boppu njaboot wala boppu kuréel bi daal di toftal ci moom Sëriñ Modou Mbacké Cham mel mu nekk vice président bi di coordonné bi di ko jàppale ci lu bëree bëri léegi nag bu ñëwee ci li tax ñu sos ko bokk na ci objectif maanaam gàncax bi nga xam ne moo tax ñu sos kuréel bi bokk na ci xamante ni ak fexe yombal jëflante bi nga xam ne war naa ci biir njaboot bi waaye itam yokk am bopp ak bennoo jëm ca kanam rawatina lu wàññi nag ci wàllu xam-xam kon loolu mën naa leeral kon li ëpp ci li nga xam ne kuréel bi ñu ciy liggéey mooy lu wàññi ci wàllu xam-xam. ndax jabootu Sëriñ Bousso bi ak Sëriñ Taabu boobu képp koo xam ne da koo dund da ngay wax doy ci xam-xam loolu dañu am a xat ko leeral na ci léegi charte yi nga xam ne nag mooy tax nit ñi mën cee bokk moom lay waaj a tudd bi ci njëkk mooy
na doon boo xam ne dafa askanoo ci njabootu Serigne Bousso Bousso wala njabootu Serigne Saabu ba pare at yi daal di tàmbalee benn at ba toll ci 30 ans kon képp koo xam ne ci diggante boobu nga yow man ngaa dugg képp koo xam ne nag loolu nga am mooy 30 naa jëm kaw yow da ngay dem ci bàyyi nga toog ko kon faaw ngeen nga bokk ci 1 an daal di yegg 30 ans ñi am 1 an nañ ko nan lañ bokkee ak nan lañ communiqué waaye daal ci biir bi ci topp moom mooy ngir bëgg liggéey bi daal di sotti moo tax ñu dox ay jéego yi nga xam ne doxagu nañ ko ba président Soto wala 27 avril ba léegi moom lañ wàññi bi ci njëkk mooy amal ay ndaje bokk na ci objectif yi amal ay ndaje ay assemblée générale yoo xam ne ñeenti yoon lay doon ci at bi benn bi ginnaaw Korité lay doon ak boo xam ne ginnaaw Tabaski lay doon ak boo xam ne ginnaaw Màggal Tuuba lay doon ak boo xam ne ginnaaw Dóor lay doon kon ñeenti événement yi nga xam ne ñoo gën a mag rek ci yi benn bu ci nekk bu jàngee danañ amal benn réunion yu am na lu ñu tuddee chef de la semaine di ay waxtaan yoo xam ne ñu ngi koy amal ci groupe bi dalal ci ñenn ci mbokk yi ngir waxtaane ay tomb yu am solo yoo xam ne ñëpp ñoo ko bokk na itam yi nga xam ne doxagu nañ ko mooy jàng ay kaamil yoo xam ne ñu koy def ci bindu àljuma ñeent sunu maam yu tedd yooyu nga xam ne ñoom ñoo yilif njaboot te ñoo téye woon li nga xam ne mooy puso bi ndox ko ba ñun ñu mën cee def loolu ci wàllu jàngkat bi nag objectif yi ci bëgg dëgg-dëgg mooy yemukaay yi dana def na te mooy xool mbooloo bi ñëpp a mokkal Alxuraan kon bu ñu nee fekk àjjuma dañuy jàngkat bi pare ñu manqué ay membres yoo xam ne dañuy bindu ne man bëgg naa saxal naa toujours fekk àjjuma ma di ko jàng loolu daal di manqué loolu itam liggéey la boo xam ne war nañ koo bàyyi xel kon képp koo xam ne bëgg na cee bindu di jàng ci cadre àjjuma bi da ngay jokkoo bu mel ne Serigne Modou Mbacké Afia président bi wala bu mel ne Serigne Abdou Fall bu ko defee am na yeneen programme yoo xam ne dañoo toll ci di ko wax ak di ko waxtaanee yooyu itam incha allah rabi ne sottee dinañ ko xam léegi loo ci wàllu commission yi nag am na ci commission bu am solo bu ñu tuddee culture commission boobu bu ñu waxee Serigne Mouhamadou Mahfouz moo ko gisee ñu toftal ci moom Serigne Cheikh Ahmadou Bachir am na beneen culture mooy lépp lay ci wàllu xam-xam la waxtaan bi nga xam ne Serigne Abdou Lahad ñu doon def ñoom loolu ñoo koy doon xool am na commission boo xam ne ñoo aju ci wàllu communication boobu lu mel ne Serigne Bassirou Diouf moom moo ko gisee ñu toftal ci moom Serigne Ibrahima am na beneen commission itam boo xam ne bi ci biir lu mel ne wàllu secrétariat bi daal ci jiital Serigne Mame Bakki Bousso daal ci toftal Serigne Khalid Bousso Abdou Lahad am na itam ñu yor wàllu communication mooy wàllu tanzim bi nga xam ne ñooy tanzim bi jotaay bi ñooy fexe ba lépp lu daal di mën a tegu ci yoon boobu itam bokk na ci bay ci moom moo ko jiite moom ci bàcc ak Serigne Bousso moom ci Babacar bay Serigne Bousso moom ci Babacar am na bureau boo xam ne mooy coordination nga xam ne ñoom ñoo jiite mooy bureau pilotage bi nga xam ne ci la ñu piloté mbooleem liggéey yi nga xam ne mi ngi koy def boobu Serigne Modou Mbacké Afia bi nga xam ne mooy président moo ci nekk ak Serigne Modou Mbacké Cham bi nga xam ne mooy vice président bi ak ñi nga xam ne ñoo jiite communication bi nga xam ne foofu la ñuy jëlee mbooleem mission yu mag yi nga xam ne moom mooy doxal mbooloo bu ko defee topp avant nga topp bi mooy lu aju ci wàllu addiya yi boobu dañu am lu tax bind na ko lu am solo ndax bépp mbooloo boo xam ne day dox boo ko nekk li koy doxal mooy ay communication maanaam ay istiraakaat yoo xam ne mbooleem ñu bëgg a jëmmal nga leen koy jëmmal ndax àdduna dafa doon koo xam ne pour nga réaliser ak nga liggéey loo xam ne li mën a teg bët la faaw xaalis da cee am yoon loolu nag day gën a wane doole yi nga xam ne bennoo am doole ndax bennoo
bu amul woon ku nekk da ngay aajowoo jëm ci sa morom waaye saa yoo xam ne benn am na rek lépp loo xam ne da ko aajowoo nga koy mën a fekk ci biir ndax bu fekkee xam-xam la day am ñoo xam ne dañ koy am ci mbooloo bu fekkee alal la day am ñu koy am ci mbooloo te am ay milliardaires bu mel ne ci wàllu université ci la ko milliardaires ak am na ñoo xam ne itam yor nañ ay xel bu rafet yoo xam ne day mën a doxal liggéey bi kon ku ne doo soxla ci biir rek ko ci mën a fekk kon ay yi ñu ngi sonn ñëpp dina koy bàyyi xel ci li nga xam ne moom moo yegg woon rek li nga xam ne ñoo nekkoon ci bureau yi ñoom ñoo ci doon jël na seen alal waaye bis ni ki tey ñi nga xamante ne danañ ko yaatal te ñëpp ku jot loolu li mu demee nag mooy képp koo xam ne góor nga xam ne yow góor nga 5 francs képp koo xam ne jigéen la itam nga xam ne yow jigéen nga 5 francs kon loolu ñoom ñëpp ñoom ñoo tolloo kon ñi ngi gën a soññ ñëpp ñu gën a bàyyi xel liggéey bi nga xam ne kàddu yi yokk la rek waaye dina am dina xamoon na yëpp du mooy mbooloo bu ñu ànd doom dañuy fexe ba benn am ay objectifs yoo xam ne moo leen jëmale ci kanam waaye nekkul jëlee da lay ne ko wala dañuy waxtaan naan demee àndala daal loolu rek mën naa doon dëgg ndax ku xam jamono muy dundee léegi ku ne xam na ne kenn amul naa ku nekk rek yaa ngi am loolu ne am na ñoo xam ne dina seen xel dalul ndax ñu yaakaar ne am na leneen ñu bàyyi ne jamono léegi moo bindoo loolu kon buñ dajee ci xeetu relation yu mel nii dañ fexe dañ bañ a topp coow li ak xadara bi ak waxtaan beeg connexion bi waaye fexe ci liñ jëriñ li nga xam ne moom moo di tax waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuh waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuh sëñ Souhaïbou Ndiaye ci kàddu yu am solo yooyu nga xam ne moom moo doon jëm ci turu mbooloo bi leeral na ni commission yi nga xamante ni jamono jii gis nga seq liggéey bi donc te seen ay président ak seen ay vice président loolu nag li ci tudd mooy képp koo xamante ni communauté boobu communauté bi mu jaaree ci kenn ci ñooñu kon ñu ngi xaar membre yëpp ci côté boobu ñu bañ a nekk membre boo xam ne nii active membre boo bokkee ci mbir mi nga xam ne biir jaar kenn waaye bu bokk rek bokk ci kuréel rek toog rek ak saa membre wala yooyu noonu daal toog yow yëpp ko rek daal bokk ci benn émission wala yëpp loolu moom daanaka bokk yooyu ak ñàkk bokk nañu rek kon wax gi wax président yi ak vice président yi loolu la ku nekk ci kuréel bi jéem a dem mbir mi xool nañ li nga xamante ni moom moo gën a dëppoo ak li man moom bu ko defee daal di déglu ci émission boobu comme kàddu gi leeral naa ñu ngi sant bu baax a baax bu ko defee incha allah taala ci dimbali si borom dañuy jàll ci ñeenti mission yi nga xamante ni dina seet liggéey bi muy secrétariat ak li nga xam moom moo di communication ak culturel ak li nga xam moom moo di organisation bu ko defee ku nekk ci ñoom am na membre bu ko nekk boo xamante ni waaj na ngir leeral liggéey boobu muy doxee bu ko defee incha allah taala dana jàll moom comme incha allah taala kàddu yooyu bu nekk danañ ci ànd ak membre bu amee ci commission boobu ngir mu ñëw leeral ko incha allah taala kon ñi ngi ñaan ci détail bi gën a ànd ak dal gën a bàyyi xel gën a am ak masu gën a diglu te it gën a yëkkewoo bañ a topp coow yi dégg nga bu nekk fi nga doon nga def bari lépp loo xam ne ko séddale bu soobee yàlla incha allah dana yes kon ñi ngi ñaan ñëpp di nopp ci ànd ak dal te taxaw ak topp loolu ñu koy sant ñëpp dañu dese ci programme bi incha allah bu dugg la naam suñu bopp soxna yi ñu ngi ñaan ñu dal tuuti rek mooy bu ko defee ñu continué kon dañuy jël ci commission secrétariat bi incha allah taala ñoom seen kàddu bi ñuy ànd ak Mame Mbacke Simbel Bousso bu fekkee incha allah taala ñu ngi leen di mën a jàng si leeral ñoom seen liggéey ak lay doon rek ñaan ko lool Mame Mbacke Simbel. billahi mina shaytaani rajiim bismillahi rahmaani rahiim wassalaatu wassalaamu ala asrafil anbiyaai wal mursaliin sayyidina wa mawlana muhammadin al-makin wa ala alihi wa sahbihi sawi ridwaani wa taqdir rabbi ishrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min
lisaani yafqahu qawli rabbi ahlil uqda liyutimmal amra rabbi yassir wa la tu'assir rabbi zidni ilma. mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñoo ngi leen di nuyu ci nuyoo islam bi gën a màgg di asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh. di jiital ci nuyoo bi sunu kilifa Cheikh Mouhamadou Moustapha pour borom yàggal ko fi lool may ko ak wér ba naar yi nga xam ne moom la tàmbali mu àggale ko tax naa la yeneen naan ñu ànd ko ak moom wàcceb sëriñ di nuyu bu baax sëriñ Soobe bu Soobe nga xam ne mooy xalifa sëriñ bu Soobe ak sëriñ Baara bu Soobe nga xam ne mooy xalifa sëriñ Saa bu Soobe ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax te di leen ñaanal sunu borom subhanahu wa taala yàggal leen ñuy sant yàlla bu baax nuyu ñi nga xam ne ñoom la ñu bokkal jotaay bi yaakaar naa li tax ñu daje bi ñu teew umu ci kenn wala comme si ko def am na loo xam ne leer na ci yow ñooy sant bu baax a baax nag sunu borom bi ñu suturaaw ba di xalaat bi amee am ñu ko jëmmal ba mën a taxaw ngir bëgg a taxawal dara waaye di sant bu baax ak sëñ Abdou Lahad Bousso bi nga xam ne moom la ñu joxoon thème boobu dëgg yàlla wax na fi loo xam ne ku ci nekk li mu wax boo xoolee ci li xew ni wax bi rek da nga mën a gis ni ko lépp dëppoo na ak yow te loolu yaakaar naa ku nekk ñun war na cee bàyyi xel bu baax jël ci ay bind yoo xam ne bu ñu ko defee danañ fexe ba fépp fu ñu bëgg mbooloo mi ak fu mën a faag waaye lépp loo xam ne itam mooy loo nañu ko day mel ne bu ko moytoo alhamdulilah li la ñuy ko waaye mën nañ cee wut li tax nag ñu teew fii mooy dañoo ñëw ngir leeral liggéeyu commission secrétariat bi nga xam ne di yëf yi tàmbale day mel ne ñu lañ ko dégg jëli ñu nekk ci ñun ak lenn ci membre yi nga xam ne ñoo ci nekkoon résultat yi ak soxna yi ak lenn ci kilifa yi nga xam ne ci jotaay incha allahu taala ñu war a ñëw leeral xëy na ngir képp koo xam ne bëgg na cee liggéey xëy na bu leeree moom dina xam maanaam luñ fa wax rek dana xam fan la war a mën a teg tànkam ngir jàpp ci liggéey incha allah yàlla dogal na ni bi ñu sosee commission bi muy commission secrétariat bi amal nañ ay ndaje ci suñu biir ay réunion yoo xam ne doon nañu ko waxtaane am na ci yoo xam ne xëy na mi ngi jóge woon ci réunion générale yi nga xam ne bureau yëpp ñoo àndoon tënk ko la nga xam ne secrétariat am na ci wàllam loolu itam boole na ko ci li nga xam ne ci appliqué la bokk moo tax bu ñu xoolee li jëkkoon a wax ne fa la ñu tàmbalee liggéey bi mooy gis nañ ni bi ñu ubbee groupe WhatsApp bi maanaam nit ñi ni ñu ko doon dëgmalee bari na lool ku ne waaye jóge fa ngir bëgg a dugg ci biir groupe bi jamono boobu itam amoon nañ ak dal tuuti doon xaar ba yéen xaw a dara ni ñu war a tàmbali suñu liggéey biñ toogee tuuti itam waxtaan nañ xool wan yoon lañ war a mën a jaar ba fexe ba boo dem koo xam ne yaa ngi ci biir groupe bi am na commission boo xam ne spéciale bi seen liggéey mooy recensé ñi nekk ci biir yéen nga xam ne niñ koy defee mooy danañu bind yow sa tur yaay kat bind itam tàllal ni ñu bokkee ci askan bi moo xam ne ko ne suñu saala moo xam ko suñu soli dañ mën a bokkee am sa téléphone numéro téléphone am sa itam sa adresse nga xam ne bu liggéey bi noppee incha allahu taala day nekk benn dossier document boo xam ne képp koo xam ne dugg nga ci biir groupe bi dañu yëpp sa tur dana ca nekk sa tur waajur sa adresse sa numéro téléphone loolu itam dina yombal liggéeyu communication ngir ñoom bu bëggoon a dem ngir mën a jot nit ñi kon loolu itam bokk na ci li nga xam ne moo taxoon fan yee ci ginnaaw am ñoo xam ne doon nañ envoyé ay message ngir laaj leen yi ma wax léegi nii xëy na am na ci yoo xam ne jotaguñ ci waaye ñu ëpp ci mbooloo bi mën nañ jot nañ ci kon li ci des mooy àggale yi ci des fas yéene àggale liggéey bi nga xam ne moo ci wax incha allah buñ noppee ci loolu itam day mel ne bokk na ci liggéeyu li nga xam ne moom la ñu leen réunion yi nga xam ne mooy faral di am nga xam ne bureau yi ñooy daje ñu andi fa ay topp ngir waxtaane ko te mbooloo mu nekk buñ bëggee mu jaar yoon force ñu am ñu ko coordonné nos ko
nga xam ne ñoom ci boppam ñooy divisé jotaay bi ba keroog muy jeex loolu itam ci loxol commission bii la nekk nga xam ne mboolem biñ tàmbalee ba léegi ndaje yi amalagul yëpp ñoom ci seen jëmmi bopp ñoo koy saytu tomb yi fa war a waxtaane ci seen loxo lay nekk lañ ko waxtaane ba dëppoo ci itam bu ñuy def compte rendu yi ca groupe bu mag ba ngir leeral leen njuréel yi nga xam ne moom lañ jëlee ca ndaje moom kenn ci seen biir dugg ca biir leeral kon loolu itam ci seen liggéey la bokk na ci itam ku ne xam ne ne mbooloo bu doxee ni mu war a doxee du ñàkk dina am ay archives yoo xam ne ëllëg ci biir dinañ ko soxla archives yooyu itam jëmmi commission bi di secrétariat insha allahu taala ñoo ko war a gàdde ba képp ku ko soxla ci ñoom koy dellu soxla addi yi nga xam ne itam tudd nañ ko fi léegi muy góor 5000 jigéen 5000 yaakaar naa loolu président wax dinaa fi waxtaane waa bureau ñoom itam ñooy fexe ba képp ku ci nekk dinañ la laaj la ngay jël anam bi ñu koy laajee nag ñoom ci seen biir waxtaan nañ ci noo xam ne jàpp nañu ne bu fekkoon 100 personnes lañ niñ ko fas yéenee laajee bu noppee gàtt 80% 80 yi wala 90 yi dana jox loolu itam incha allah xëy na seen liggéey technique bu bopp la. beneen bi itam am na ay sous commission ci biir yoo xam ne duñ ay commission waaye ñaari nit ñett nit nga koy dégg ngir ñoom ñu mën a féetewoo loola ngir doxal loola. loolu itam mooy commission bii ma doon wax léegi muy lu mel ne recensement yi am na ñoo xam ne spécial loolu mooy seen liggéey nga xam ne ñoom képp kuy dugg ci biir groupe bi ñoom ñoo lay laaj yi ma waxoon léegi nga jox leen ko ñu jébbal ko ña ko war a defar incha allah ñoom ci seen biir itam archives yi nga xam ne dañ koy dajale ñoom itam ñooy yor loola muy kon lu aju ci recensement ak archive ñoom ñooy yor lu aju ci yooyu incha allah bu dee itam cotisation yi doon wax itam dana am ñoo xam ne spécial loolu mooy seen liggéey nga xam ne waxtu wañ war a laaj bu jotee rek képp ku gis ku bokk ci ñooñu da nga xam ne foofu la bàyyi ko incha allahu taala am na itam maanaam li ma la wax léegi ndaje yi nga xam ne moom la ñuy amal buñ noppee doon ngeen gis ku mel ne si xaajib bu suuf réunion yi daan jàll yëpp day mel ne buñ noppee lañ ko tënkee moom mooy dugg ca mbooloo ma jàllale ko mën nañ koo tuddee kooku faral de secrétariat ba si xaajib kon loolu moom mën naa tudd muy ne spécial bokk na ci am liggéeyam incha allahu taala danañ am itam benn numéro boo xam ne numéro commercial lay doon boo xam ne mbooloo mi moo koy moom dina am jumtukaay yi nga xam ne dinañu baaxoo jaarale xaalis moo xam ko su ma ne wala yëpp wala yeneen yoo xam ne xëy na ñu nekk ci bitim réew dañ ko yittewoo kon loolu lenn la ci liggéeyu fii dina am spécial commission boo xam ne itam ci biir secrétariat lay nekk waaye commission finance lay koy wax nga xam ne maanaam bu suñ mundi nii wala kenn ci waa culturel bu soxlawee xaalis day bind benn demande boo xam ne day bind ne xaalis nangam la soxla ci nangam la jëm bind turam moom ñi ko soxla bu ñëwee bu ko defee commission boobu di commission finance ñoom buñ ko saytoo ba xam ne lii lu war a jàll la bañ bind fañ waa foo war a jëm ak turam ak yëpp ñoom dañuy signé waa yi dem si xaalis bi signé ñu jébbal ko waa trésorier bu defee ñoom ñu mën a génne xaalis nga xam ne tey bu demoon bay évaluer ñoom ci bon yooyu dañuy sukkandiku nga xam ne lu simple la yoon incha allah taala bu at mi jeexee itam dinañu xool liggéey yi nga xam ne moom la commission yi doon def moo xam organisation wala culturel wala communication ba ci secrétariat danañ fexe ba maanaam jukkee yi nga xam ne jàpp nañ yu am solo la te boole bi réalisé ko ci at moom ñu bind ko def ko benn document boo xam ne dañ ko mën a jàll ci biir yëpp ndax buñ déggee si ñaw bi xam ni wax léegi mooy day mel ne am na lu muy xaar ci ñun kon war nañu fexe ba loolu ci archive yi la bokk ñu fexe ba lépp luñ bees luñ ko soxlawaat bu ñu demee ci benn commission man ko faa fekk loolu itam incha allahu taala commission bi dana ci liggéey bokk na ci yi nga xam ne itam xëy na ci liggéeyu social la bokk waaye day mel ne commission boobu su soogul waaye
dañ koy takkali secrétariat jamono ji ba keroog commission sociale bi sosu mooy day mel ne mbooloo yi ëpp ñi koy sos am na yoo xam ne xëy na mën nañ ni mooy principal bi moo xam mbooloo moo xam ne ci xam-xam la jëm wala mbooloo moo xam ne ci social la jëm waaye mbooloo ne bu ñu xoolee liggéeyam mën nañ ni dafa porté ñaar yëpp muy jaay bi ciment yi jaay yi ñeneen ñi bu ñu xoolee ci côté social bi day mel ne gis nañ ni léegi-léegi lenn ci njaboot bi nga xam ne ñoom la ñuy bokk liggéey mën nañ cee tudd kenn Serigne Mouhamed Bousso nga xam ne kenn la ci yëf yi wéy ñu doon noppalu fan yi ñu di ko ñaanal yàlla jéggalu suñu borom te koy masaw bu baax a baax mbooloo mi ku ci ne ñu xool loo xam ne dañ la koy laaj bu ñu ko dajalee bu fekkee commission sociale taxaw na xëy na taxawagul waaye comme mën naa ko waxaale jamono jii ñun ñi nga xam ne ñoo yor loolu ak ñañ cay àndal dañuy dem ca moom bu ñu demee wàcc xaaru Alxuraan karim waxtaan ak moom masawu ko nëppee addi yi dañ yor jox ko ko loolu dina tax ba moom mi nga xam ne boobu na ci dina am rax ba ci mbooloo bi ngir ma gën cee góorgóorlu bu baax a baax loolu itam jàpp nañ ni li nga xam ne mooy mën a téye mbooloo bi ci la bokk incha allah loolu bokk na ci li nga xam ne dinañu ci liggéey bu ngeen gisee itam day mel ne groupe bi xëy na loolu ak leeral la rek léeg-léeg at mi yu bari lool léeg-léeg itam ñu digluwaat yu bari waaye day mel ne xëy na bu ñuy def émission dañ koo tëj jamono bi ñu koo tëj nag ñaar ñi nga xam ne ñooy seet émission bi danañ leen def at bi léeg-léeg dañuy fàtte dindi waaye bu ma toogee ba seetlu bu ma ci gisit ta nga pare dama lay indi loolu itam dana am ñoo xam ne spécial mooy seen liggéey mooy ñi nga xam ne ñoo yor recensement yi nga xam ne kuy def at minute ci ñoom koy jaar bu noppee itam ñoo lay dugal bu sa liggéey mate ndax dañuy bañ muy am xaw daal lépp lu jiitu bi rek nga xam ci ko fa dugal ak itam fam jaar insha allahu taala dina am yitte ñoo xam ne itam lii seen yitte mooy tey fi mu ne nii bu jafe-jafe xaalis amoon ñoom ni ñuy lijjatee xaalis rek la ñuy wër ak anam buñ ko war a amee ak plan yu mën a teg danañ fexe ba xaalis am ndax léeg-léeg nga gis booloo yoo xam dañuy toll fenn foo xam ne dinañu am jafe-jafe financement waaye danañu am ñoo xam ne yàlla na leen dénk te biir mbooloo fañ toog wala bu jógee mën nañu ay yitte yoo xam ne jafe-jafe yi mbooloo am mën nañ ko saafara ci biir bu gàtt loolu itam dañu am ñoo xam ne incha allah ci biir lañu bokk ñoo xam ne ni ñuy lijjatee xaalis ñoom incha allahu taala saa borom defal la leen ci taw feex kon loolu lenn la ci li ñu bëggoon a tënk ci commission bii nga xam ne moom la ñu seq ak lenn ci ay membres kon képp koo xam ne xëy na noppi nga ngir jàppale ñu ci incha allahu taala ndax ñun nañ ko yorati rek ndax ba ñu koy dégg xëy na bañoon nañ fi mbooloo mi toll ñuy gàntal wala ñu mel ni ñun di gàntal maanaam mbooloo mi de xaw a am ak sooxe moo tax ñu yorati ko waaye bu yëg yi dëgëree li si ñëpp la xam la ñuy def ñun dañuy nekk ci membres yi keneen yow ko dañuy jiitu di ñu jox digal incha allahu taala ñoo ngi ñaan yàlla itam ba ñuy dégg yenn mbooloo ya ca kaw ñu dégg ko ci barke Seydou Fatick lépp loo xam ne day gàllankoor mbooloo yàlla na ci yàlla bu ci barke sëriñ bi fii ñu ko tàmbalee itam am na ci yaakaar lool te yàlla bu yaakaar bi tas nañu fexe ba nañu liggéey ci xam-xam liggéey ci social tey jëgg bu baax ci kàddu yi xëy na damaa xawuta mën a wax tey dama ko xawuta dese ñekk asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuh ci kàddu yu leer yooyu nga xamante ni doon na ko leeral ci liggéeyu secrétariat di leeral ne képp koo xamante ni liggéey yooyu wax képp koo xamante ni jitte woon na ci bëgg na ci bokk am na ak jitte woon ngeen bokk ci rek bu jaaree ñu wax incha allahu taala dana mën a jàpp ci sa bopp dama ko waxee woon ginnaaw rek boo ko defee ba amul nekk ci groupe bi fexe actif fexe bokk ci benn laaj loolu yaakaar naa dina gën a mën a yombal liggéeyu laaj yi dina gën a mën a jàpp lu bari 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 kon ñu koy sant bu baax baax ci kàddu yi macha allah leer na am solo bu ko defee dañuy jàll ci commission bi nga xamante ni ñoo ñu tege mooy commission d'organisation ñoom it ñu ngi ànd ak Serigne Mourou man xarit bu fekkee ne ñu ngi dégg incha allahu taala mu jàng si leeral seen commission naka lay doxee ak lu ñu bokk ci jafe-jafe yi bismillahi rahmani rahim alhamdulillahi rabbil alamin bismillahi rahmani rahim alhamdulillahi rabbil alamin sallallahu wa sallim ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa ajma'in
boo ko defee ñu ngi ñaan ñu gën a am ak dal te gën a jublu te gën a bàyyi nag te gën a yittewoo li sëñ bi di wax ci émission bi ñu doxalee ak yu mel incha allah taala ñu ngi koy ñaan rek saa ko li ci des bariwul lay ñu di gàpp ko defee ñu mën a def xam naa dañuy leeral li nga xam ne waa organisation moom lañu tàmbale woon bis bi doon ko waajale ak itam yi nga xam ne mooy tomb yi ñu war a liggéey ñoom ci mbooloo muy mel ne biñ jàppee bis bi tàmbale nañ ko ci ay ndaje ngir seet li nga xam ne mooy gën a jàppandi boobu ak léegi nag yaakaar naa def nañ ci ay réunion yu xaw a tax ngir bëgg mu jaar yoon waa organisation waaye ci yéen gis ñu taxaw ci bunti yi di defar itam sàppe yi ñoom itam ñoo yor lu jëm ci wàllu séddale yeeg yu ne te itam yi ñuy séddale itam ñoom ñoo ko liggéey mooy yi nga xam ne gis ngeen bàkki yi ko jëfandikoo kon day mel ne ñoom seen liggéey moom jar naa feeñ bu baax bu dee ñun bis bi tàmbali nañ seen liggéey daanaka lu toll ci àllarba alxamis àjjuma ak bisu tey bi saa bu ñu tey ci la ñuy nekk ba suñu borom accès ñuy ci bis bi def ci taw bu baax muy mel ne tomb yi nga xam ne ñoom moom lañ leen di soxlaa ci mbooloo yi mooy ba ci njëkk rek mooy saa bu am ndaje amee ñoom ñooy seet bërëb bi ñu koy amalee xañ koy defee gannaaw ba itam am tànnee bërëb boobu ñoom ñooy seet naka lañ koy taxawoo mën a mu tey comme ni mu amee fii rek gis bi ci ku nekk fa mu war a toog ba nga xamante si nii xaw daal mën na bañ am incha allah ñoom itam ci seen loxo la ñuy teg lépp la fay am ak yeneen commission yi ngir àndal ñu liggéey ca lañ ca war a liggéey ak itam lijjanti saa bu ñu amee ab bis yu mel nii jumtukaay yi nga xam ne moom la ñuy soxla yu mel ne ay matériels wala yi ñu lijjanti ko fexe ba yëpp jàppande incha allah waaye itam xew bi muy mel ne ndox yeeg café yeeg yeneen ci ndox ñoom itam ñoo koy liggéey ba mën a jaareel ñu tey buñ ko liggéeyee ba noppi itam seddale baag yooyu yëpp seen loxo lay nekk fexe ba ñoom seen jëm bopp ñu organisé wu waaye itam dañuy organisé itam bañ a am ay dañu say bi itam toogaay yeeg sàppe yeeg yu ni mel ba yëpp mën a jaareel ndax yooyu moom mooy yi nga xam ne moo war a jiitu ci bërëb beneen bi nga xam ne moom moo ci mujj mooy bërëb boo xam ne tànn nañ ne fa lañ defee waxtaan yi ñoom ñoo koy njëkk ngir bu aajoo ñu setal ko lu fa aajoo andi itam ñu andi ko fa bu ñu noppee itam ñoom ñoo koy mujj fas yéene ko setalaat ba lépp melaat nam meloon wala lu gën a mucc ay daal di door a dellu kon ñoom day mel ne seen i topp ci loolu la sukkandiku day mel ne kon yaakaar naa leer na baax a xañ naa gën a amaat passé ak farlu bu baax a baax ci mbooloo mi asalaamaaleykum wa rahmatulah. waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. sëriñ Modou ñu koy sant bu baax macha allah ci kàddu yi doon leeral liggéeyu benn avancée bi comme ni ko gisee mooy ñi nekk ci jotaay bi da koy orienté di defar toogaay bi ne kon xam naa ñu leen di ñaanal ñu xaw a organisé waat tuuti naa organisé sax waaye ñu xaw a laal gis rek daf mel ne xaw a kii bu ko defee
li ñu dese bëriwul ñu tëj incha allahu taala. ci kàddu commission culturelle bi incha allahu taala ñu ngi ànd ak sëñ Cheikhouna Bousso Bachir moom it bu fekkee ñu ñuy dégg incha allahu taala mën naa jàll si dara commission culturelle seen ay liggéey ak ku ci bëgg a bokk ci yan yoon la mën a jàpp ak incha allah أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد المكين وآله وصحبه ومن تبعهم بإحسان وإيمان إلى يوم الدين. mbokk yi nag yéen ñu ko sant ko jëmale ci mboolem ñi nga xam ne ñoo teew ci bërëb bii waaye di leen nuyu ko ak siyaar bi nga xam ne moo fi nekkal Cheikh Ahmadou Khadim di Cheikh Mouhamadou Mountakha di ko ñaanal sa borom ñàkk ko fi lool damay ko ak wér kon mboolem naa di nga xam ne moom la sumb di liggéey loolu Serigne Touba suñu borom nag kàttan bu ko eggalee ñu ko yàggal lool damay ko wér noonu la ñaanal tey ki nga xam ne moo jiite ñëppam bu solo bépp di seen bouger bu sa bakkan di ko ñaanal moom suñu borom yàggal lool damay ko wér su xamante ni ñëw rek di dëkk li nga xam ne moo koy wax nañu si sa taafa mooy kër gi li nga xam ne moo la ko yóbbu pour nga ñëw jàngale ko fii commission bi li nga xam ne moo tax ñoom suñu dañuy toog dañuy doog a tàmbali dafa wut dara waaye nag am nañu ay ahdaaf yu bare bare yoo xam ne dinaa ci ñëw léegi kanam waaye nag ñu bàyyi xel ne dañu ci saxaaba bi nga xam ne moo amee ci débat bi nga xam ne moo dëkkale seen bouger ak seen saa suñ ko waxee kon war nañoo xam ne loolu ñoom déggu léegi ñu leen xaar ndax fay boo xam ne li gën a ràññee ko mooy xam-xam kon suñ la tegee ci yu mel noonu pour nga war caa wax wala pour nga war caa liggéey da nga am liggéey bu rëy bu lay xaar ki nga xam ne moo ñu def nañu ko sax nañu saxaar bi di suñu mën a fuus mooy jox bi nga yebal ñu pour ñu ñëw wax ci kàddu bi sax xam naa koy ko laaj waaye nag xam naa dafa képp ñu nekk si projet yi ñëpp kenn ko gis ko rek war nañu ñu wax ci tur kon ci turam dañuy wax maa ngi koy liggéey maa seetlu ne ñu jiital la ci commission yi soo xoolee ñu mënu ñu bari lool mënu suma mënu mbàcc ne résultat yi mënu sax topp dañuy saxaw li ñu jiital mënu si mënu ma mënu yi bari nañ ci tajaan lool kon su ko defee war nañu si saxaaba li nga xam ne moom la ñu yóbbu li ñu njëkk a def li ñëw ñu njëkk a def mooy biñ tànnee ñi nga xam ne ñoo war a bokk ci lañu saxaaba bi di bëri nañ waaye dañoo formé ay commission de biir nga xam ne lañu saxaaba boo mën a gis yooyu mënut a ñàkk suñ bëggee mu dox ñaari yoon faaw yooyu ñu tënk loolu ñu njëkk a def mooy ba ñu njëkk mooy dañoo woowee nañu tàggee mooy bi nga xam ne mooy wàllu lépp loo xam ne si ja gëstu ñoom ñooy bind ñu war a bind ci mbooloo rek ñoom ñooy taxaw ko incha allah dinaa ñëw léegi ci anam yooyu incha allah nga xam ne laaj na ko taxaw ko ci daa am ay yu see suwaay yoo xam ne bu nekk ci biir ay laajaa ngi ndaw yoo xam ne nga xam ne ñi nga xam ne ñooy wàllu gëstu ak ñiy tas ñi dégg nga ñoom ñëpp dañuy dugal ci biir ba ci topp tamit li ñu woowee dañu tas mooy saa nit ñi ak téere wala ak majal ngay demee noonu ñoom ñoo koy wéral ñoo koy topp saytu ko ba xam lu mën a génn wala lu mën a génn ñoom ñooy topp ba ci toppaat mooy ñetteel bi mooy lañ ko xaaral mooy ñi nga xam ne ñooy saytu waxtaan su amee comme ni ñu def nii ñooy saytu ci war a waxtaan ak mawdu ba dañoo waxtaanee ñoom ñoo koy taal su ko defee nag ñoom foofu lañu commencé seen liggéey am nañ nag ay ahdaaf yu bare ba ndax ku ne nañu soxlaa ba bu àññi fukki si bi ak seen saa wax naa ko léegi day xaar day bare boo leen boo naa ñi nga xam ne boo lëkkalee si kuréel ak seen saa bépp jotaay bu ñu am wala daje bu ñu am moo xam ci turu ko sax bi la wala ci yu mel nii lépp lu fi am daal ñoo koy taxawee ci wàllu xam-xam kon moom lépp laa ji ci wàllu xam-xam rek ñoo koy taxawee te loolu dafay yaatu lu yaatu am nañ ay bëgg nañ ci bind ay majallaat
majalaat yoo xam ne du nekk majalaat yi nga xam ni waaye day nekk ay majalaat al aalami la nga xam ne xaaral bépp nga gis seen bopp loolu bokk na si bëgg-bëgg ndax kat ana ko boo fi léegi fii ne man suñu zone ñu bari bari soo doon laaj kan lay judd ak kan la faatu ñu bari lañ ko xam te loolu moo tax ñu war nañ ci liggéey bu rëy ci xew fañ yàlla rek am na ko woy ma laaj sama médical bi ban am ñu ne laaj ñu bari bari ñu mel noonu ci ko defal suñu zone xam ne ñëpp dañ leen war a taarixal dafa nekk daal ñu yooyu yëpp ak liggéey boo xam ne dañu saxaar bu ñoo war a kon bëgg ñu nekk majalaat yoo xam ne du yem rek ci wolof yi waaye dana nekk arab français anglais ba ci pël sax wala séeréer yooyu yëpp gars yi nee nañ bëgg nañu loolu incha allah xam ne majal bu ànd ko bu ànd ko su majal pël yi jëlee yow majal bi pël yi la ñu loolu amagul bu sa ay fi ne beneen bi ci topp mooy taarif ay téere mooy def ay téere yoo xam ne yu aju ci suñu toujours ak si saala waaye dañoo foofu mooy ak pàmpane loolu loo xam ne day gën a yaatu loolu misaal bi di téere boo xam ne nit képp ku aju suñu toujours noonu ñu bokk rek soo demee nga xam ne sa taar dafay nekk ñu njëkk njëkk suñu toujours am ko wax ñu bëri na loolu ñëw suñu tegoon ñoo war ndax kenn ku ne sa maam bi nga xam ne moo jur sa baay mooy gën a bokk ñu bari ci kii xam nga sa maam kañ la judd kañ la jël àdduna ñu ngi seq si tubaab ak ñoo yaari si waaye si musoo yi ñu xool daal sa maam dana jot rek moom xam nga lépp ba si musoo yi ak day ñëw rek mu fi nekk waaye su ku gëstu ba nga xam ne moom daal am na benn boobu déglu ñu waxtaanee benn xaw ma mbàkk ba wax waaye dama dégg ba ñu waxtaan su ma xoolee waxtaan bi dama dégg mooy daanaka ci jamono bi de soo yi waxtaan ci kii wax nga xam ne dafa si musoo daal ay benn xis rek la jël waxtaan moo tax bu ñu def téere boo xamante ni téere boo xamante ni su musoo bi ak njaboot bi yëpp nga xam ne marché bi attaché lay doon nga xam ne dañ koy gën a mag soo demee day gëstu njaboot su musoo bi ak wàllu moo xam góor ñi wala jigéen ñi soo demee da nga fi mën a am loolu lay sëkk loolu incha allah dana def liggéey bu yaatu yaatu incha allah bokk na ci ba tey li nga xam ne moom la laaj la ñu bëgg di def ay dañ maanaam di def ak li nga wax sax ay dañ xam-xam yoo xam ne lu ñu pour ma jël si xaar day am kon dañu koy def ñu amal benn boo xam ne lu mel ne benn tàggoo xam nga boo xam ne misaal mooy jox misaal rek ñuy nit ci waa kii ñoo ko def ngir lan di jëmmal la nga xam ne moom la ñu ko suñu si saa nga xam ne jataay yoo xam ne ñoom boo xam ne képp ku fi teew da ngay mën a jariñ loolu bëgg nañ ñu ko amal incha allah maa ngi fàttali ko ci jamono ji ginnaaw loolu ñu gëstu ci ak adama buso bi ndax mag ñi nga xam ne ñooy buso bi mooy wax si saa si buso bi suñ ko junj na ko dee maanaam ay bind ka jafe ay bind ka yoo xam ne gars yi bari ko leen waaye la leen xelal koy dal faaw génn lañ bind ndax mu ñuy gëstu dañ ko joxe ni dama gëstu ko dañ ko gëstu waaye da demee ba ci biir am na ko bind na rajo suñu benn buso ba def ko suñu benn buso maanaam aar ma woy di woy aar bi daal dama taxaw soxla ñu daal kooku maanaam ab saa la boo xam ne dafay bàyyi sa bouche autrement yaakaar kooku fi ne foo nekk ci ñoom da ngay fekk da ngay gis ne ñoom ay diwaan la ñu bind ay diwaan waaye diwaan yooyu yëpp daal kenn ko xam ndax dañ ko tuddoo waaye kon yooyu dañ ko gën a jënd ko liggéey fexe ba kenn ku ne la nga bind ñu dajale ko ci benn kii bu mag boo xam ne ay diwaan la bouche bi nga xam ne képp koo xam ne sama bind kat la woon ci aju suñu bouche ak seen saa rek ñu génn ko loolu dana am sax dana am ay loolu gëstu am ñi nga xam ne ñoo yor xam-xam ndax yooyu kooku may la wax la su fekkoo gis naa ñu bind yu bari yoo xam ne li ma demee ci gëstu ak njaboot jëlaat bi waaye li mu way dafa bari lu bari way am na mën nañoo bari ci lii kon daal yaakaar naa loolu mooy li nga xam ne moom daal lañu ci saxaar ba li nga xam ne leneen ci bëgg li bëgg bari na lool waaye leneen ci bëgg loolu bokk na ci loolu tax yu mel noonu may tax li nga xam ne mooy njaboot mosoo yi ñu seet si si saa mën a jëmmal
njaboot yi kat xam-xam boo ko demee xel suñu bouger bi moom dañ kaa war a xam wala jëlee si fii ñu toll ñi nga xam ne suñu maam yi war a jàppale suñu bouger bu baax a baax ginnaaw suñu tuwaay yi dina xes jëmee ci moom xes da koo xamante ni ñu bari kay yaakaar na foofu wala su ko déggee ci ay téléphone yi nii wala xes da koo commencé ne moom tamit foofu laa ne si xaar si Maodo dinaa tëjee ngeen précis si xam na sa borom mais xes da koo xes da yi wala jëw war ngay fexe ba fekkee ne am na ñeneen ñoo xam ne ñu laa tàgg si bouger bi nga demee noonu ñu fexe ba gëstu la dañuy wax si bouger parce que ñooy suñu wax ne kilifa la koo xam ne dañ kaa war a xam comme ni ñu xamee suñu maam yi di leen topp di ko seet wala ñu fexe si bouger bi ak si saa ñu xamee la noonu loolu daal mooy li nga xam ne moom lañ leen di saxaar wétu woon yaakaar naa su fekkee bàyyi naa dara sama gàtt làmmiñ la sama gàtt bànniwu waaye dañ ko yóbbatu woon gën na ëpp doon su fekkee bànniwu la yaakaar naa loolu moom la si mën wax ak ñi nga xam ne commission bi ñu seet ñoo kii moom su ko defee képp koo xam ne ko kii lañu saxaar bi incha allah soo ñëwee suñu mën wax bu wala si am sa jaay bi wala ci man Cheikh Nabi su ko defee dana la mën a xool na an la ko ba tey ma leeral tuuti gars yi bari na doy jàpp ne maam xalaat fii nag jëlaat ñoom la asalaamaaleykum. waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Serigne Cheikhouna Bousso Bachir di ko baax a baax ci kàddu gi nga xamante ni ñoom ñoo ko jël doon leeral liggéeyu benn saxaaba mu nekk benn boo xaw a day wax tuuti kon ñu ngi ñaan ñi nga xamante ni suñu borom may na kii tuuti ci wàllu bindu wala yu mel incha allah taala ñu jéem a ñëw parce que benn boobu fekk problème yi mais liggéey yi ñu bare ko dañu si sew na liggéey xarum day aajowoo yenn membre yi ci ay membre kon ñu ngi ñaan dañuy sant képp koo xamante ni benn bi liggéey yi mu wax si sew naa wax yëpp gis nañu boppam incha allah taala bu fekkee bindu bu fekkee ñu mën koo jël mu mën a bokk ci liggéey ko defee incha allah ñu santal yàlla subhanahu wa taala jubluwaat ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bu ko defee daal di yettale kàddu yi ak kàddu président bi Serigne Modou Mbacké Afia incha allahu taala bu ko defee ñu mën a yëkkati jotaay ba pare comme Serigne Modou bismillah.
defe naa ne ñuy soxla ci boole bi ay borom ñu ngi fi ñu am xam-xam ñu ngi fi ñu am doole yi liggéey ñu ngi fi waaye ñu am doole yi jëfandikoo tam ñu ngi fi te loolu bu dajee ci booloo mel na ne waroon na ñu ngi suuf dégg nga ak benn am yaakaar naa mënees naa am yaakaar sa boole lépp kon ñoo ngi ñaan yàlla yaakaar yooyu ñu am ci ñoom mu bañ a tas lu xam ne du mbooloo moo xam ne mbooloo bu caaxaan doo ko def te nekkul mbooloo moo xam ne dañuy ñëw wala ci biir bi rek waaye li ko xëy mooy fexe ba ñëpp xamante ci anam bi jaar yoon comme ni ko suñu borom bi nga xam ne dinaa xamal naa ko ñu fexe ba woon sax wala am naa ko suñu borom ba xalaat yi ñu taxaw boobu nag maanaam mooy lépp objectif bi nga xam ne am nañ ko ginnaaw bi ñu xawale borom waaye yeneen objectif yi bokk nañ ko bokk nañ ci ay yoon wax lu jëm ci wàllu ak social ñu ne maanaam ba dëgër ak yooyu maanaam bu dëgëree suñu borom yaakaar naa lu bari la danu sax waaye li doon soññee ci jiw bi tam nga xam ne nag borom tàggu borom am na lu am solo yoo xam ne ko doon bàyyi mooy activité yi nga xam ne ñoom day amal ci biir góor ñu fexe ba ci bàyyi loo ko lépp koo xam ne tànn nañ nag dañ ko mën a def ci ay individu dama ngoon ndax am na ci ñoo xam ne dañ koy daw te maanaam du la def benn kàddu loo xam ne maanaam mënees na ko wax rek nga mën a ñaan la jégal ko laaj ci yow waaye ñaan ñi dañ naan la mankat damay aayoo ci mbooloo wala mbooloo yi moom seen góor bi dafa bëri te seen contact yi yow daanaka boo ñu xoolee wax dëgg dina wala faram te boo ko te surtout ñu ngi dugal seen bopp ñoom ci sax dañu leen di kon boobu ñuy gis nag bu dugalee bopp ci sax def naa bi koy waxee invité boo xam ne sa sa nit doo nga toog di waxtaan ak kenn gis la jàpp naa ne loolu war nga mën a def ci anam ko gën a rafet xam ne lépp ak boobu la waaye dañ koy rafetal ak yàlla ngir bëgg xamante suñu nit moo tax ñu am loolu kon nag yooyu ñu leen di jox daal dañ koy bàyyi xel ñu di bàyyi waat sax itam bu baax tey bi nga xamee ne loolu lañ ko wax ci bi ñëwoon ci soxlawaat ko ci 30 personnes bi ko soxla ñu déclaré daal ci 30 lañ soxla waaye gis nañ ni maanaam 30 personnes ñoo ci nekk te groupe boo xam ne mot na 300 et quelques 30 personnes doo koy ñam ñu doon sax yeneen 30 yoo xam ne dañ ko mën a boole te mën a boole benn groupe boobu xam 60 personnes lay ba léegi mën na benn si ci ñëpp mën na waaye gis nañ ni bu jëfee loolu dugg maanaam ba léegi ñu daal di ñëw kon ñoo ngi bàyyi la xel bu baax loolu bu ko defee ku si bëgg nag daal ci bokk incha allah rabbi xanaa di leen wax ne itam ñun moom nekkuñu koo xam ne maanaam des na yooyu président waaye maanaam benn waale boo xam ne dafa nekk ci seen biir waaye dara la ñëw ko dara la yitteelu ko lu dul liggéey nekk ci seen gannaaw di leen liggéey loo leen wax ànd saa ngeen daa ko ci ngeen toog seen i wax loolu rek maanaam foofu fexe maanaam ba yëpp jëm kanam dara fa jaaram muy kanam loolu rek moo nekk loolu rek maanaam ci laa fas yéene ànd ak yéen incha allah rabbi maanaam ci leen ci nooy ko bëggee nag mën naa ko ànd ak yéen moo xam ci xam-xam la moo xam ci doole liggéey moo xam ci xel la waaye moo xam ci finance ak lu mën a doon pare naa ko ànd ak yéen ci wàllu yëpp ak moo leen ko bëggee ak moo leen ko bëggee pare naa ci biir incha allah rabbi wala xam naa seen kàddu gi ñu mën ko wàññi ko. waaw jërëjëf macha allah si moom kàddu yooyu léegi yow en tant que président léegi da ngay ñëw wax dem ah te yow da ngay laaj sax booloo moom ñëpp a soxla ndax activité yi nga xamante ni ñu koy amal ci groupe bi ndax li taxoon Dubaay bi taxoon di koy def ndax di ko gis. waaw bu dee activité yi nga xam ne ñu ngi koy amal ci groupe bi jubluwaay bi maanaam mënees naa wax am ko gis ndax gis naa ne comme kenn gis bi vraiment moom lañ amal gis naa am njëriñ lool ndax ñu bari boo ko dee yàlla ñu koy si loolu lool nga xam ne moom lañ dalal ba noppi recrutement yu bari yoo xam ne ñu koy doo ko toujours te de mën a xamante ak ñoom kon def naa loolu am activité yooyu def naa maa ne ñu ci gis benn yoon. ndax ndax day nañ activité yi nii plan pour waajal ko ci groupe yi bokk ak information. waaw am na yeneen yoo xam ne maanaam mbokk yi ci liggéey ci xalaat ci noot waaye dafa yëngu bu dee rek incha allah danañ ko lancé ci jëpp mandat waaye am na yeneen liggéey yoo xam ne ñu ngi xaar incha allah. incha allah sëriñ boobu kooku bëgg nañ ci lool wax dëgg yàlla am na solo lool kàddu gi tey fexe na jox lool te it yaa ngi lool te it matale na kon ñu ngi leen di sant bu baax a baax di la gërëm dañuy ñaan suñu borom woyofal yet bi ndax jiite lu mel nii li muy jiite jëmmam moo yóbbu donc nag day jiite loolu moo xamante ni xëy na
xaw nañoo bari xaw a tàkk kon loolu ñu ngi di ñaan bu baax a baax a baax di am mbégte bu baax a baax di sant yàlla si borom subhanahu wa taala loolu nag di leen di santaat bu baax boole commission yi nga xamante ni ñoom lañ àndaloon ci liggéey bi ci organisation bi ak boole ñi nga xamante ni daal na programme bi di leen di sant bu baax a baax di sant ñi nga xamante ni tey ñoom ñoo nekkoon ci technique bi doon caméra doon ko jàllale ci internet bi ñoom dañu leen di sant bu baax ci site boobu di wax 28 Minutes TV dañu leen di sant bu baax suñu taxawaay ci mbir yi gis nañ ko di sant bu baax a baax sëñ Bassirou Niang nga xamante ni liggéey na liggéey bu kawe di jàpp dalal ko bi nga xamante ni ci la ñuy defee ndaje bi nii di ànd ak ginnaaw seen Abdoulaye ñun dañu leen sant bu baax di seeni ay taxawaay di sant mbooloo mi day yëngal bu baax ci guddi gi di wax ne incha allahu taala danañ am benn réunion boo xamante ni pour évaluer la jéem a natt ñi nga xamante ni moom moo fi jot a daje depuis ba mbootaay gi sosoo ñu war ko def ànd di jëm di sàkku ci ñi nga xamante ni ñoo nekk ci bureau bi ak membre yi nga xam ne ñoo bokk ci commission yi ciy def léegi ñeenti commission yi buñ ca mënee teew àll bi ci doon gënal seen i moom ak am nañ ci doon defal biir kon ci ngoon incha allah taala ñu ngi sàkku teewaay ñëpp bàyyi dox kon dañuy santaat yàlla suñu borom subhanahu wa taala di jiwaat ñoom tamit di bëri ci ay saa ak sa taxaw na ko ci xëy na daal di ne koy ànd ak sëriñ am sa day nekk di sant bu baax di gërëm xam naa ñu dox si ñaar bi at bu ko defee balaa di ñaan ñu mën a liggéey jotaay boo xam ne doo fekk daal di baax di toog ak nit wasalaamaaleykum wa rahmatulah bu ko defee organisation bi leen sàkku ci góor ñi ñu toog may soxna yi génn ba pare bu ko defee ñoom ñoo ci jaxasoo bañ a am mais bu defee ñu toog may jox suñu ñaan bu ko defee bu ñaanee pare ñu jël بسم الله يا بديع ندعوك يا قريب يا سميع دعاك عبدك يا قريب بسم الله ولا تقبل بدون يا من أجاب من استجاب هدي جاب بسجد استحق حالي بلا في حالي من ريالي بلا بسجد الجسم يا ريم الضلال فلا يخد الصلاة يا الله ما تغير من غير كلمة صلى الله عليه وسلم وعلى حالي بكل مسلم يصبح ذلك في الدور بلا إله يا من أجاب من استجاب هدي جاب بسجد الله يا من لا اله الا هو لا اله الا هو اجلنا حبنا سكينا بدل وهبنا رشا وتوفيق الله وبلنا عمرنا سكينا بدل وهبنا رشا وتوفيق الله وبلنا عمرنا سكينا بدل وهبنا رشا وتوفيق الله ومن كل عليكم من يقبل من يقبل اذا حكمنا على التوابع لا تنصر ولا تحاسب واغرنا يا ربنا بالخدمه المسلمين والمرحم واجعل جميع اخوتي ونصلي في رحمه اليوم والشهداء المصلي اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والقادر لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي الى صراطه المستقيم وعلى اله حق قدره ومقداره ان الله وملائكته يصلون على النبي يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما سبحان ربك رب العزه عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين اياك نعبد واياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين انعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين